ak yeen ñepp nañ and jaamu yalla lepp lu ma leen mëna wax lu ma leen nañ jaamu yalla dama leen nax nañ def ni té téggul ci lo xam dañ na yok ci yalla téggul ci lu yok seen ciofel ci yoonent bi téggul ci lu leena jox ngeureumal yalla suma leen ko waxé ci nax leen la nek té ma duma def lool parce que dir bu gatté ku nek di ron ana diw ñi net li la nga doon def ak la nga doon wax ku bañ ñu net lebal juddu chakana mak chakana yu ndegam bi fe nek lañ la jëw chaka bo fi nekatul ñu bayyi xel lolu yop ñu bayala ko ci bi legge bi te ñu fexé bañ bugante nañ fexé bañ bugante nañ fexé bañ bugante suñu bugante di manante bi yomb choono du am ndax nit soko bugge su bugge son nga tane ko ndoko sedan dang ko dimbalé te wax na ma tey fugena dox ci mbedd yi gis ku yuru nga yeen ci auto su ñu amé pass may len ko xam na nga ndax pass la amutam leen bu len ko romba su fekke yow da nga ñawlu ñaw kat ba ci daara ji jox ko bu teggi daara ji joxe keneen so demé bu fekke timen nga war na fay mu wañil la nga fay juroom ñett fukk momit mu am lu mu yobbu kërëm su ko defé yeen ñaat ñoom seen kër yi de dox su da nga wël dalu mu fi su da nga tabax lu mu fi su leneen nga def lu lo meuna def lu ci walu capital lepp mu fi kon su boba bal teggi sa mbokk mi xamne yena bokk de dund ci ru leer nga teggi ko pare dem seti ken ko xamne xamo ci mom dara su ëlëgë bu la yaqalé itam gatché nga jajjilé way do ko lay balala jambour de yaqalé sa alal sa mbokk lekkal lako mo gën te su jafé jafé duggé ci suñu digënde nañ dem muñ lanté doom adama mënul dund te joomul doom adama mënul dund te joomul su njumte amé nañ ko nangul lanté ndax ku tollu digënté bu ko la bal ku toll digënté bu ko la dimbalé ku toll digënté bu ko la tété kon su fa way tollo jappalé ko ni nga bëggé won ko la jappalé ko mom itam da nay tax sax soxla bo am ñu foy def la te do ci def dara sax yalla ñoo jappalé ba nga jappalon sa bokk julli mom la ñew fajal la soxla bi légui nga noppul ci lool lima daan waxit mo waxat ko nay yene ante jamm su yene ante jamm rek lepp yomb ci ñun parce que ko yene lu bon bo yoré sa loxo bi ci possible la bon li ko yene mom nga fa fek bu lu bax bo yoré lu bax nga fa fek lool rek aw amna ben hadith daw ji waxna ko ben oustaz maneko gemulen ko hadith bana bokk na ñepp ko bokk mom mom la qas amu ci way na ma amalu bi niya way na malikul imrin manawa jëf yëpp ci yene la xam lepp loy def yene ndax am boy julli te yene wala sa julli sax amu la julli boy japp yene wala ñun dañ dan xaxante ci dara ji farata bi dul toy ci japp ñu ne farata bi dul toy ñu ne lan la ñu ne moy yene xam nga yene farata la way du toy do ko jappalé su ko defé nak kon bu boba comme da ngay yéné ko ko wa ba paré jang hadith même paré parce que salamu alaykum salamu ko gëmul hadith bi mo dama dé seen ké balaw ma nako lay gëmo ko mo nako su ngeen ko gëmo nopul oustaz bu jog jang hadith bi ina ma amalu bina wina ma liku limra su ngeen gëmo né jëf yëf yéné té lo yéné nit rek mom nga xam kon kèn du yéné kèn du bon parce que so démé ci Allah bi yéné fa li lu bon bo wone ko da fekk ko sa né bu ëlëgé do ko défaat wayte mom fa nak da ngeen ko dul gis la bon lolu mo ngi len fa xaar ku yene nit lu bon rek mo ngi la xaar ci sa bop ku yene nit lu bax mo ngi la xaar ci sa bop ku refetal ci nit sa bop nga ko defal ku joxate nit sa bop nga ko defal ñu bayyi ci xel setan bokk julli buy son nga man ko dimbalé jël li nga am denc ko leggeelu la yalla gemu la yalla sax se gem yalla bi ma to do def lolu ñu bayyi ci xel bëgg na ngeen sam seen bop ci njub ak gor gor lu jamu yalla ba ñi ciow nay lu da dem ngeen ba te ngeen fim ne lu ne wax nañ ñuko way anam tay te nañ waxuma gab bi way te nañ monde bi mono ci dara jamono bu ne ya nge ciow nay lo da tay lañ gëna mag jamono bu ne te do bo yegge bo yegul keneen nga joxe wi da keneen nga joxe wi da keneen nga joxe wi da tay la gëna mag suma tukki dakar yo musuma dem joxuma ay nit du ben musul am fi suma demé ñima fi bank ñi ci yeneen koñ yi ñepp ci su ko defé nak ñu gor gorlu ñu gor gorlu ñun dé aliw da ñuy sassé kenn on suñ ko def way li nga wax it xelat la biñ dog seen gamay yi way né nañ gor gorlu def na nga lool am ngeen du am du ma ca dara su fekkone da ngeen ko def jimi ci man bon ma xéxal yeen bon ma bañ pour luma dépassé suma kër kon ma bañ way gëna ci jiba ji ngeen ko def te yentit mo waxone benn mool ku ko def ci jakkal nangam la la yalla fay ku fa def rek lool nga am kon du man ba tax duma len haye du man way bu jëm ci won ci man nak ma bay waaw su ko defé nak lélé nga dem ba ko fo xam da nga sétane yalla ne ko bu kër gi doxul suma yoon nekku ci ya ko yek wa dang fa hag nak
waaw xamne do neexal yalla pour mo andi la dund wallahi dang fa lay add dang ko sétan rek lum def nga gëreum waaw su ko defé ñun ñëpp ñu and gëreum yalla ah ñu ngi ñaan niñ démé mbékté nek fi ak jamm ñu wone ko fekkat ñëpp ci mbékté ak wër bu kenn manki bu jafé jafé am bu fitna am bu dara am damay jamm ak yokuté faté yalla gëreumal ñu suñu jamm yalla dinañ yalla bolé ci jamm ñim gëreum dinañ yalla bolé ci jamm ñim gëreum bi jaymul ci bal karim teñ gor gor lu sam suñu bop ci alli jamburi sam suñu bop ci dédé jamburi sam suñu bop ci ay ci lepp lo xamné du suñu duñ ñoko mom ñu sam ci luñ xamuti dinañ ci nopi la taf ma la salaka yel nit waru xam lu wax lu mu xamul kuy wax di la wax na la leer ñu né lan moy jëw lima wax ci eliman mo te deug la te neko fi loloy jëw su fekke lima wax du wut deug man nako wax kon sos la ak fen way du wut jëw jëw moy li nga wax ci deug la way bu toge do ko wax lolu moy jëw ñu bay ci te la ko hadith ba fi ndax bu ngeen lek yak seen mbokk ñu mu ngey dund ñu né de mu né fa karitumo yeen ñu sip ngeen ko lek sa yak ko borom way ya ko lek na te do ko yek moy wax ju ñaaw gi nga tek ci garam te pour bëgg lan nit ñi bañ ko pour bëgg lan nit ñi tutul ko gis nga yalla kum yëkëti soko bëggé tutal da nga son ku yalla yëkëti boko bëggé waccé da nga son kum yëkëti won nga bu ko yëkëti da nga mujjé ngeen yaqanté ci xéx ngeen da jëm way dara du jox mom kenn né yëkëti mom kenn né tutal yalla ñu yëkëti bopam yëkëti suñu jowot ak suñu bokam bo leen ko ñu xam bi jaay mu tawal kërëm té nangu suñu ñaan nangu suñu jaamu yalla bi jaay mu tawal kërëm yalla du ñu dess ko day yi dess wasak yi bari lool kër yi am auto yi am bi jaay mu tawal kërëm yenna auto yi am kër yi rafet lool bi jaay mu tawal kërëm su ko defé ah élément sa gan gogu ñew fi nek ni ñangay jang mu baax rek ñew fekk ñu ah ñu ko ñaanal guddu fa da ko ñaanal wër da ko ñaanal dama e oustaz siam jere gën def oustaz dam sekk jere gën